benn waxtu du 1h ci télévision Futur Média mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di rafetlu seen ànd ak ñun fas yéene leen a yeggee xibaaru digg bëccëg gi bu ngeen taaxeerloo ñu jottali leen li ci gën a fës. bokk na ci li ci gën a fës jëye ju metti joo xam ne am na démb ca diwaanu ab accident bu am ñu nemmeeku ci kon ñetti doomi aadama yu faatu juróom-benn yu ci jëlee ay gaañu gaañu. accident bi nag li ko waral moo di benn camion bu defoon essence moom moo kon daanu ci tali bi ci jamono ji nga xamante ne indi woon nañ beneen camion ngir jëlee essence bi ci camion bi daanu dugal ko ci beneen camion bi ca la yëf ya kalaate ba ñetti doomi aadama ñàkk ci seen bakkan juróom-benn yeneen jëlee ci ay gaañu gaañu. lakk geneen googit nemmeeku nañu ko ca diwaanu Technopole ba ca Pikine démb ci ngoon la loole collectif gi di sàmm sama suuf ma yokk sama armeel di njoxtu daal saay-saay su làqatu ci ginnaaw ngir def lu ni mel ndax nee nañu dañuy ragal nit ñoo xam ne seen xel dafa nekk ci barab boobee ñuy seet nu ñu fa indee ay njuuj njaaj. coronavirus bi ci réew mi di Covid 19 bi ak tolluwaay gi seetlu nañu ne lu aju ci li nga xamante ne ji moom moo di bilan tey bi xaw na jéggi dayu lool ndax ñoo nga cay wax lu toll ci ñeent fukki doomi aadama ak juróom-benn yu amee coronavirus ji wax ci it lu toll ci téeméer ak fukk ak ñaari doomi aadama yoo xamante ne ji ñi ngi ci traitement. waxtaanee it assemblée nationale ak lu aju ci marathon budgétaire bi nga xamante ne ji kon nemmeeku nañu ko fa di ministre yi dem ci kanamu député yi ñu leen di wooteel seen budget ministre enseignement supérieur de SLAS yi moo xëy kon ca kanamu député yi budget ñu daal di koy natt ci lu ëpp ñeenti téeméer ak juróom fukki milliards ci suñuy koppar. mbokk yi li mooy li gën a fës ci xibaaru digg bëccëg gi ci télévision Futur Média bu ngeen taaxeerloo ñu faram fàcceel leen ko. del leen nuyu rafetlu bu baax a baax ànd bi ak télévision Futur Média ni ñu ko ñu jëwoon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yaatal gi doore ko ak accident boo xamante ne ji am na naka biig accident bi nag jur na ñetti doomi aadama yu faatu juróom-benn yu ca jëlee ay gaañu gaañu ñaar ñoo xam ne seen i gaañu gaañu ay lakk-lakk la ci gàttal fukki victime ak benn nemmeeku nañu ko fa li indi nag accident gi moo di ak lakk gu am mi ngi amee ci camion bu defoon essence daal di kon daanu ci tali bi ñu indiwaat beneen camion ngir jëlee essence bi ci camion bi daanu def ko ci boobu camion yóbbu ba ñuy jéem loolu nag ci la ñaari camion yëpp kalaate te la sawara way te yóbbu ñetti bakkan am ñeneen ñoo xamante ne ji kon jëlee nañ ci ay gaañu gaañu ñi ci jëlee gaañu gaañu ña nga ñu yóbbu ca hôpital régional bu Kaolack néew it ña nga ñu yóbbu ca morgue bu hôpital régional bu Kaolack ñu ci ni ñu ko waxee camion citerne yi def yooyu la accident compagnie de transport malien ñoo ko moom des na ci dellu siwaat nu mu gën a yaatoo ci seen yeneen jotaayu xibaar. wax ci geneen lakk goog biig la am ca Technopole ga ca Pikine lu bari lakk fa loole nag tax na kuréel gi nga xamante ne ji moo di sàmm sama suuf ma yokk sama armel yëkkati seen kàddu ñoom li ñuy njoxtu moo di lakk ga ay saay-saay ñoo làqatu ci ginnaaw ngir def ko li tax ñu def ko njoxtu nañ ne boo moytuwul seen xel dafa nekk ci barab boobee loole nag tax na ki nga xamante ne ji moo di Daouda Gueye bokk ci collectif gi yëkkati kàddoom di axtu ñi def lu ni mel ñu déglu ko ci micro Abdoulaye Diallo. daanaka du doon loo xamante ni dañ naan guléet maa ngi nii sama jollo su maanaam sama téléphone ay peñay image yoo xam day wane ne daaw yu ma fi jëloon ak daaw jéeg amaana ren la jël bii dayoo ndaxte ren moom wax dëgg yàlla daay gu mag lañ fi taal goo xamante ni booy xool boo ñëwee boo xoolee sa kii di nga xam ne lii jekki-jekki wu la tàq ay tàq-tàq yu kii la maanaam fii jafal fii am foo xamante ne fa la gën a jàppee moo tax mbir mi kii gis nga alkaati yi dañuy indi tey ci ay woto ay daamar ak yooyu daawuñu ko indi ay pick-up lañ daan indi waaye mbir mi dayoo bi mu am moom moo tax waa taqadeer yi ñu ngi fi woon alkaati yi ñu ngi fi woon te itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo waa direction des aires marines protégées nga xam ñoom ñoo nekk ci ñaari de Pikine bi ñëwoon nañ ngir jàpp ci liggéey pour fay daay gi day wane ne kat mbir mi lii nii mënees naa njort ne loxo nit moom moo ci nekk boo ko lëkkalee ak li nga xam moom la ñuy sàkku ñun waa Pikine te ji weesu na Pikine ndaxte fii ñi fiy rob du waa Pikine kase mooy kat lii di 12 hectares point 7 yi nga xamante mooy titre foncier DP 50 nga xam ne état Sénégal moom moo ko moom muy wane ne ñun waxuñoo ak Massamba moo wax état bi la ñuy waxal di wax ki nga xam moom moo ko jiite ngir mu yokkal ñu armeel yi ci 12 hectares point 7 yëpp ndaxte li ñu ci jublu moom mooy ñu am armeel yu yaatu yoo xam ne yu mel ne bàq ya ba nekk Touba la wala bokk armeel yu Yoff yi nga xamante ne dañ ko mën a wutal ay yoon ba képp kuy ñëw di rob di nga mën a dugg ba ci biir ba ci kàmb gi rob foofu noonu te itam ñu mën fee def tam benn parking boo xam ne daa mari bu Daouda Gueye bokk ci collectif sama suuf ma yokk sama armel
Assemblée nationale di pencum ndawi réew ma ñoo nga fa ba léegi ñoom ministre yooyee dem ca kanamu député yi ngir ñu leen di natal seen budget jamono ji ñuy waxee jëwriñ gi ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi di docteur Cheikh Oumar Anne mooy janook ministre yi ngir ñu woteel ko budget ministère bi mu jiite di enseignement supérieur ak recherche ak innovation budget ba nag ci ni ñu ko xayma ëpp na kon ñeenti téeméeri milliards ak juróom fukk. naka démb jëwriñ gi ñu dénk wàllu mbay mi di agriculture ak équipement rural moo ne woon ca kanamu député ya moom Moussa Baldé lu aju ci foofeet waxtaane nañu fa bu baax a baax mbirum autosuffisance en riz mu di bay ci réew mi ceeb bu doy buñ mën a dundee ba duñu soxla di jëggaani ceeb di ko dugal ci réew mi ñu gis na it nag ngir loolee mën a nekk faawu des di soppi doxin gën a tàggat ndaw ñi ci mbay mi ba ñu xam ne kon lu mën a jariñ la ndax gis nañu ne lu bëri ci ay yëngu-yëngu fii ci Sénégal téeméer boo ci jël ñeent fukk ya ak ñeent kon ak juróom kon ci wàllu mbay mi la ñuy yëngu loolee tax na ca ndajama ñu ràññe woon fa bu baax a baax it honorable député Déthié Fall nga xam ne bu yàgg ba léegi nit ñi bëgg nañoo xam fan la féete di séentu génnam ginnaaw bi Idrissa Seck demee ànd ji ak ñi nga xamante ne ji ñoo di nguur gi assemblée nationale la fa xaw démb ba ñuy woteel ministre agriculture ak équipement rural budget ñu ànd ceeg Mohamed Sambo. ci jamono boo xamante ni si ñu bëri ñu ngi doon xaar lan mooy nekk ëllëgëm ci assemblée nationale gannaaw ba nga xamante ni kilifaam di Idrissa Seck dem na jokk ki nga xamante ni moo di Macky Sall Déthié Fall nag dafa mel ni rek fa mu nekkoon démb la nekkaat ba tey lii di ay kàddoom nag li ci gën a fës day mel ni ki rek ku nekk ci opposition bi ba tey. à travers tey jii li nga xam ne ñoo ngi koy génne ci xaalis di enrichir ñeneen ñi orienter juste mbir mi ci biir réew mi bayee fii li ñuy lekk orienter jeunes yi ci foofu daa ci sauver 30 000. mënuñu 60 ans d'indépendance tey 60% de nos compatriotes ñu retenir leen ci niveau 1 des besoins de la courbe de Maslow. industrialisation bu mbay mi faaw rek mu jaar ci tàggatum ndaw ñi ànd ak loolu yi tamit ñu mën a xam lan mooy jumtukaayu xarale yu war a ànd ak secteur bi. ceeb bi en Chine lañ koy jëndee wala ñu jënd ko Inde te ceeb la boo xamante ne nii ceeb bu bon la laa ko mën a tuddee parce que ceeb boo xam ne na ñëpp d'accord nañ day joxe jarat ñëpp d'accord nañ ne ceeb bi du indi wér-gu-yaram ci réew wi donc ceeb bi nga xam ne ñu ngi koy bay fii nañ ci jëm a góorgóorlu xale yi nga xam ne ñooy suñuy doom suñuy rak yi nga xam ne ñu ngi di mbëkk dem ñu wutal leen suuf su doy. soo joxee nit ki tracteur da ngay jox dafay accompagnement yoo xam ni main d'œuvre bi la mooy defaraat pneu yi mooy des pièces de rechange mooy mécaniciens yi mooy soudeurs yi ñëpp ñu accompagner leen. ngir yenn nag ci ay député lu ñu jàpp rek moo di mbay mi war na mun a nekk saafara ci ñàkkum xëyum ndaw ñi loole nag ngir mu mën a am faaw ñu génne koppar yi jox ko ndaw yi. nañu jël 900 milliards ci BITS Sénégal département bu nekk ñu jox la 20 milliards francs CFA def ay centres agricoles yoo xamante ni dañuy jël 200 hectares par département jël maanaam lu toll ci 50 000 jeunes. ci xabaar yi nga xamante ni ANSD génne na ko ci 2018 mbay mi ci wàllu boppam téeméer boo jël ñeent fukk ya ak juróom yëpp rek ci wàllum xëy moom moo ko amee waaye nag boo xoolee secteur bi solo su mu am taxul ba tey rek mu daal di mën a mucc ci yenn jafe-jafe yi. Lac de Guiers des ko war a protéger loolee mooy càkkutéefu askan wa nga xam ne ñoo fay yeewoo waaye it ñi nga xam ne ay kàngam lañu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu ndox ak ni muy doxee Ousseynou Diop Habib Seck. Entente pour la gestion des écosystèmes et le développement di EGED nekk ci Lac de Guiers daal di amal ndaje bile di waxtaan ci lu jëm ci wàllu ëllëgu lac bi ñu gis ne nag ren jile ndox mi bare na loolee itam am nañ ci mbégte waaye tamit ñu ngi gën a ñaax askan wi ñu gën a fagaru lu jëm ci wàllu mbay mi ñu gën ko respecté. tey ku gis ni lac bi ni mu feese tey ba am ndox kenn jooyatul ndox baykat yi lépp lu ñu doon bay ñu ngi bay fukkam tey éleveurs yi ñu ngi jot si ndox mi ni ñu ko bëggee. ci seen ndaje bii yëkkati nañ ay kàddu jëmale ko ci kilifa yi ngir ñu mën a taxawal cadre de concertation bu lac bi waaye tamit yeneen ci dégg yi nga xamante ni mi ngi fii ñu mën ko soqali. mu nekk la nga xam si ñun dañu bëgg vraiment office des lacs et cours d'eau gën a taxaw pour que cadre de concertation autour du lac de Guiers bi ñu mën ko gën a taxawal. 5 mares yi nga xam tey dañ nekk si Mayel à 15 kilomètres de Niit vers Mbayeen 5 mares yooyu office du lac de Guiers boole ko seen programme ba mën ko créer ndax tifa bi bare na fa te 5 mares yooyu mooy centre bi gën a mag ci site de reproduction pour le lac de Guiers. ci waxtaan bi nga xamante ni amoon nañ ko ak thème ba jëm ci enjeu écologique ak économie bu lac de Guiers ki fi teewaloon OLAC yëkkati kàddu jëmale ko ci askan wi ngir ñi nga xamante ni dañuy bay ci lu jëm ci wàllu lac de Guiers tooki yenuy jëfandikoo loolu lépp ñu mën ko bàyyi. day nekk bés ba nga xamee ni dañ ciy profité wax ak population yépp ci nan la ñuy jëfandikoo ndox bi ba fexe ba tooke du ci dugg
parce que ndox moom mooy dundal li nga xamee ni moo war a dundal nag war nga fexe ba du am tooke donc ñi ngi leen di sensibiliser ñi ngi leen di former te loolu incha allah ci la ñuy continuer. ndaje bi nu mel ay kilifa yu bare tey woon nañ ko waxtaanee jëm ci wàllu Lac de Guiers ak ëllëgëm li ñu gis nag mooy ren ji leen ndox mi bare na waaye nag askan wi rawatina baykat yi ñu leen di ñaan ñu gën a sàmm lii di lac bi. bari na ci doomi réew mi ñoo xam ne bu ñu demee Espagne ca tool ya la ñuy liggéey loolee tax nag état bu Sénégal taxaw ci pexe ngir seet nu mu doolalee mbay mi fii ba gone yi mën fee des mën a gisit tool yu ñu liggéey ki ko xam ne moo di directeur étude ak aménagement bu ANIDA janoo bu mu doon amal ak taskatu xabaar yi ca la yëkkate yooyu le kàddu moom Babacar Ndiaye mu teg ci ne sax ay yëngu-yëngu la yoo xam ne ndaw ñi buñ ci nekkee mën na leen a jural lu mu gàtt-gàtt million bu manqué Babacar Ndiaye ñu déglu ko ak Babacar Camara. boo demoon Espagne mbaa nga dem Italie ñu ci bëri ci ñoom ci tool yi la ñuy liggéey mais tool yooyu dañoo am nag différence ak suñu tool yi parce que boo xoolee xale boo ne toogal sa dëkk sa gox ci mbéy moo xam ne ci ñetti weer ñeenti weer lay yem boo ko waxee tamit bu la nee waaw d'accord naa it xamal ne la nekk ci xolam mooy dem uti leneen loolu la gouvernement bi xam moo tax tamit mu ne nag naa jéem a yeesal moderniser mbéy mi maanaam def ko ba nga xam ne dafay mucc ayib la nga xam ne moom la ñuy uti ci tool yooyu ci dëkk yooyu ñu mënu koo fekk fii Sénégal loolu la ñu sas ANIDA maanaam mu defar ay toolu dër yu bees yu moderne yoo xam ne dinañ ci mën a dugal xale yooyu ñu ciy liggéey di ci gagné seen di ci gagné seen vie di ci gagné bu baax loo xam ne dina leen mun a yore loolu nag ñu ngi ci boobaak léegi def na diir te xale yi boo xoolee en moyenne ci tool yi di nga mën a dem ba gagné lu mu yées di nga mën a dem ba gagné maanaam 900 000 francs ma juróom-ñeenti fukki junni ci at mi am na sax ñu ciy dem ba am 2 millions ak 2 millions genn wàll ci tool yi nga xam ne mooy ñaari façon tool yi nga xam ne moom la ñuy def. ci jamono ji nga xam ne mareyeur yi ci réew mi ñoo ngi yëglu ci ne feebar bi feeñ ci biir mool yi dafa tax seen liggéey doxatul loolee wute ne lool ak gis-gis bi nga xamante ne ji kilifa yu marché central au poisson ba ca Kaolack gisee nañu ko ñoom ni ñu ko leerale mooy askan wi ñoo ngi wéy di jëfandikoo li nga xamante ne ji moom moo di jën lu aju kon ci wowile wàll des di teewlu Ibrahima Jàmme ci ay leeral. feebaru der bi le daal yenn nappkat ca Ndakaaru nag am na njeexital ci komu marché central bi ñuy jaay jën fii ci diwaanu Kaolack bu ñu sukkandikoo ci Atoumane Ndiaye responsable la ci mbootaayu mareyeur yi nag gis na ni yu bëri ci seen client dañu am xel ñaar léegi ci jën yi ba tax na fréquentation marché bi xaw na wàññeeku. tax na nit ñi xaw a tiit ba jaay jën bi xaw a wàññeeku léegi nit ñi boo daan ku daan jaay ñaari kees benn kees ngay jaay ku daan jaay benn kees mënatoo jaay sa xaaju kees parce que nit ñi ñoo ñëwatul jënd jën yi parce que loolu yëpp nag bu amee nit ñi dañ leen a tiital dañ leen a wax loo xam ne lii ndax nit ñi wax dëgg yàlla fi mu ne nii yoruñ dara lu leen di jox nag feebar ba ñuy faju ji loolu dañ koy daw waaye ñu xamal leen ne jën joxul kenn feebar. gis-gisam boobu nag waroo nag gis-gisu direction bi ndax marché bi loolu le daanaka loolu amul benn conséquence ci seen chiffre d'affaires yëf yaa ngi dox comme ni mu daan doxee. bien que Dakar ñu ngi koy daw mais conscience bi nekk Dakar ak conscience bi nekk fi du benn oto yi ñu ngi ñëw fi nit ñaa ngi ñëw di jënd jën yi amul kenn koo xam ne ni mu ngi daw jën yi parce que feebar moo am non non wàññiwul dara chiffre d'affaires marché bi li nga xam ne ni vraiment ñu ngi ko doon gagné ñu ngi koy gagné peut-être oto yi léeg-léeg géej gi ñàkk jën oto xaw a manqué. marché central au poisson bu Kaolack nag jafe-jafeem kay moo di mbirum glace ndax machine bi nga xamante ni moom moo doon defar glace dafa panne am na ay weer moo tax mairie bi lëkkaloog ambassadum réewum Turquie ambassadeur bi ñëwoon kon nemmeeku si marché bi ngir installé fi benn centrale solaire bu nga xamante ni kon dana tax ñuy defar glace niñ ko bëggee. tailleur ya ci département bu Mbour ñoom li ñu bëgg moo di kilifa yi leen yilif góorgóorlu jàppale leen ba ñu mën a ami financement mën a bokk ci marché yi ci seen gis-gis ñi ngi ñaawlu daal li nga xamante ne ci seen secteur boobee mu di wàllu artisanat dañu ko ginnaawal ci mim réew bëgg nañ nag loolee dakk Ibou Ndaw la ñuy déglu moo jiite kuréel gi leen jaboote ñu déglu ko Abdourahmane Diallo. gouvernement bi moo ñu war a dimbale ci friperie boobu ni mu fiy duggee ëpp na ay morceau 100 ay morceau 200 ñu tegal la ko ci marché bi kenn du circuler kon war nañ ñoo aménager marché boo xamante ni ñun dañuy mën di def prêt-à-porter bu accessible boo xamante ni nit ñi dinañ ci mën a jot ba pare ñu mën koo dugal ci marché bi
nit ñi di ko jaay ci boutique yi lu waaye di liggéey te amoo marché boo ko jaayee du dem ubbil ñu aussi marché mondial bi ñu fexe di conceptionner affaire yu baax di ko yóbbu extérieur parce que loolu moom mooy lu ñuy suqale bu ñu joxee 100 jox ñu 200 amalu ñu njariñ mais nañ ñu ubbil ci lu ñu nekk di ci yëngatu ñu jàppale ñu ba nga xam ne day doon entreprise yoo xam ne dañuy mën a liggéey di jaay ci biir dëkk bi di liggéey di yóbbu extérieur aussi même uniforme yi nekk ci dëkk bi yooyu yëpp war na doomi Mbuur yi war nañoo mën a am capacité am nañ capacité ñaw ko mais war nañoo accès ci marché yooyu. muy possibilité mais amalgame bi ci am moom mooy charte yi ñuy teg ci marché yi day laaj nga am somme bu takku day laaj comme ni ma waxee sànq matériel bu bari entreprise lay laaj comme ñun kenn ci ñun mënta am entreprise boobu mais comme ni ma waxee sànq mën nañoo def consortium buñ boolee suñuy doole entreprise bu mag lay doon. waxtaanee wàllu wér-gu-yaram ak coronavirus gi ak tolluwaay gi mu di mbas mi bilan bi nga xamante ne ji am nañu ko tey ji jëlee ko ci ministère de la santé ak action sociale moo di nemmeeku nañu ñeent fukki doomi aadama ak juróom-benn yu coronavirus ci ñooñee fanweer yi ak benn ay cas communautaire lañu fukki ak juróom cas contact amul cas importé nag ci bilan tey bi am na juróom-benn cas grave yu seeni borom nekk réanimation mu di Sowétas fukki doomi aadama ak ñett yu newoon ci loxoy docteur yi di faju wér nañu ba war a génn ñu nemmeeku it ne daal nit ñàkku ci bakkanam ci bilan tey bi waaye leneen lu xaw a doy waar mooy ñi feebar bañ leen di faj mu di patient sous traitement toll nañu kon ci téeméer ak fukk ak ñaar. leneen ci wàllu xibaar ñeel wér-gu-yaram mu di ñi am doom di faatu ba ñi nga xam ne kon seen doom day juddu di dellu loolee fële ci Sinthiou Bambambe léegi tey saafara am ca sabab li moo di Oumar Diallo newoon ni jamono directeur général bu douane moo leen baaxee benn appareil échographe ngir jigéen ñi nga xam ne dañ daan doxi kilomètre ngir di dem di defi échographe googu seen coono wàññeeku Ali Bandel ñam lu ëpp juróom fukki kilomètre ci oto yu màgget ngir wutali l'hôpital bu Ourossogui wala l'hôpital bu Matam moo di jafe-jafe bi nga xamante ni jigéen ñu wéri lu ñuy yàgg nañu jànkonteel ak moom luy bilan de santé foo kon nga dugg ci ba ndaamara yooyu daw fanaan wala yendu ngir mën a jotandi ci fajkat yi mu di nag ab calvaire bi nga xam ni tey jii mun nañu jàpp ni saafara am na ci njàppandalu ki fi ne woon njiitalu douane sénégalaise colonel Omar Diallo mi nga xamante ni ab appareil échographique bu yanj la indi ci poste de santé bu Sinthiou Bambambe. suñu waxee njëriñ bi mooy njëkk population bu toll ci 18 000 habitants su fekkee ne bët bu set da nga war a def un bilan de grossesse borom jigéen ñi war di jógee ko Sinthiou Bambambe di dem ba Kanel wala ñuy dem ba Ourossogui wala dem ba Matam pour defi ay échographie su fekkee ne yàlla dogal na ay nit yombal loolu ñu ñëw ba Sinthiou Bambambe appareil bi ñu fekk ko fi an buñ defee seen échographie ñibbi dëgg-dëgg loolu fulla la fayda la ku ko def dañ ko war a sant dañ ko war a gërëm man loolu laa xam nit ku def lu baax da nga koy wax ca fañ ko war a waxee dinañ ko toppatoo niñ ko war a toppatooyee dina jëriñ population bi ñuy xaar leneen jagu ci monsieur Sow doyee la guñ parce que wér-gu-yaramu askan bi dafa jar lu nekk loolu moo waral ku ciy def loo xam ne lu am njëriñ la dañ lay sant bu baax dañ lay gërëm monsieur le directeur général en tout cas on vous remercie beaucoup. bi mu jëlee retraite daal di bawoo douane sénégalaise Omar Diallo dafa kon réorienté wu ci wàllum social dimbali askan wi Sinthiou Bambambe wi nga xamante ni génn nañu ak doole ngir sargal ko ci jéego bi nga xamante ni def na ko ngir jàppale jigéen ñi mu amee kon ci teewaayu premier adjoint au maire bu Sinthiou Bambambe mi feggoo woon ak sous-préfet wu dëkk bi. ci diwaanu Sédhiou bari na fa ay diwaan yoo xam ne ubbi tey jàng tey moom mënu faa nekk li tax moo di élèves yu bari amuñu fourniture yu ñu mën a jàngee dem l'école loolee it tax na ñu nemmeeku daal ca diwaanu Bambali kuréel gi di mouvement Nouvelle Vision fas yéene ñoom it jël seen loxo jiw ci seen poos ngir dimbale élèves yi ñu am fourniture yu ñu mën a jànge mu di lool kilifa yi amee njàng ma foofee rafetlu nañu ko bu baax a baax tey sàkku it nag miiri école ba ñu dimbale leen ci Bakary Konté Khali Diamé. slogan ubbi tey jàng tey nekk na jafe-jafe bu mag ci parents d'élèves yi ñu bëri bëgg a dëggal wante nag mënuñu ko ndaxte amuñu xaalis boo xamante ne moom la ñuy jël jënd ay fourniture scolaire pour nag seeni doom yi mën a door jàng bi. ba léegi des na ñu ngi démarrer parce que élèves yu bëri amuñu jumtukaay kay yi ñu am ci IEF bi loolu la ñu jot a jox élèves yi pour ñu mën a démarrer mais n'empêche problème bi ñu ngi fii élèves yu bëri amuñu kay ñu ngi góorgóorlu noonu. di dem kan l'essentiel que cours yi koy commencé. mouvement Bambali Nouvelle Vision bu mu déggee loolu nag daal di jënd ay kit scolaire jox ko ay élèves ci budget 100000. ren moom ak corona bi lépp jafe donc moo tax ñu xalaat ni dimbale population bi jox leen ay cahier ay matériel géométrique lépp
lu élève mën a soxla pour rentrée bi donc loolu lañ indi fii tey quoi. ñun daal fu ñu mënta jaar dañuy profiter wu sensibiliser jigéen yi par rapport grossesse précoce yi parce que suñu présidente jigéen la te roykaay la exemple la. ndaje bi moo lu ko waral mooy benn ndaw si tudd Madeleine Mendy di doomu commune de Bambal bi moo yéene suñu élèves yi jàppale leen jox leen ay cahier ay sac ay matériel géométrique pour ñu mun a démarrer année scolaire bi. école bu Bujee Saamine nekk tamit ci yeneen jafe-jafe yi tar. fii lu ñu gën a sonal mooy école bi mu ngi nii amul clôture bés bu ne nag yi mbaam yi foo tourné nga gis mbaam foo tourné nga gis nag léeg-léeg woto yi sax moto borom moto yi école bi la ñu traversé dem élèves ak monsieur ñëpp nekk ci insécurité ñu ngi lancé vraiment appel général des donateurs yi pour ñu mun a jàppale ñu parce que ñu am clôture pour sécurité élèves yi et sécurité maîtres yi. Madeleine Mendy Diossé nekk présidente mouvement Bambali Nouvelle Vision ñoom nag jox nañ ay cahier ci village yi bëri nekk fii ci commune bu Bambali daal leen jàppale ci jafe-jafe yi bëri yoo xamante ñu ngi koy dund ci période Covid 19 bi. jëf ji amoon keroog ca boori grande mosquée bu Ndakaaru ñu bëri di ko ñaawlu di ñaari góor yu ñu fa fekk ñuy def yëfi saay-saay loolee sociologue bi di Ibrahima Mbengue joxe na ca xalaatam jàpp naa ne li ko waral daal ñàkk éducation ci la bokk ak yeneen i ponk yoo xam ne waroon na di mën a taxawu société bi ñu déglu ko moom sociologue bi di Ibrahima Mbengue ci micro Mamadou Fall Mohamed Dieng. dañoo am benn société boo xam ne ñetti modèle yoo xam ne ñoo fi daje. bu njëkk bi mooy le modèle traditionnel boo xam ne daanaka li ñuy wax góor jigéen dafa amoon benn tolérance sociale dañ ko accepté mooy nekk si ngénte yi mooy ñooy woy et cetera dañ koy toléré am na ay fonction sociale souvent ñooy nekk si ngénte yeeg yooyu moom aussi benn société occidentalisée boo xam ne ñooñu sexualité yi dañ ko libéré mu am nag loolu troisième modèle mooy le modèle religieux modèle religieux boobu nag moo jël góor jigéen seppi ko nag teg ko sànni ko fële di ko ŋàññe di ko kii moo tax boo gisee ñi si gën a wax ñi si gën a addu mi ñuy gën a metti moom mooy un peu le religieux malheureusement ñoom dafa am beneen modèle yoo xam ne dañuy de plus en plus dañu ëpp doole ba nga xam ne léegi institution yooyu day gën a néew doole ñi siy wax day gën a néew doole phénomène bi di gën a kii boo gisee aussi ñu dem ba attaqué yenn institution yu benn comme ay grande mosquée ak yenn mooy donc léegi xam nga boo xoolee ni ñuy yaree suñu Sénégalais yi ak seen kii dimension yooyu amu si li nga si dégg rek mooy li ngay dégg si ay waaraateeg yooyu donc dañoo am problème mu ay institution yoo xam ne dañuy aar société bi si wàllu bu nekk dañ koy aar surtout nag si côté valeur yi inculqué suñu doom yi suñu génération yi ñëw nga xam ne loolu dafay leer nañ. commandement militaire zone numéro 5 ak 6 bu Sénégal lëkkaloo ak seen natango yu zone nord ouest bu Guinée Bissau ngir boole seeni soldat àndandoo tàggatoondoo leen ngir ñu mën a boole seen doole loolee kon moo sababoon lël boo xam ne amaloon nañu ko kon ca diwaanu Ziguinchor ba ñu ca génnee wax nañu yéene dañu ci am tënk ko nag ci déclaration boo xam ne ñoo ca bokk boobu lay taxawaay ñu déglu kàddu yu leeral yu bàyyee ko ci colonel Souleymane Condé mooy commandant zone militaire numéro 5 ñu déglu ko ci micro Boubacar Diassi. muy man fii commandant de zone militaire numéro 5 ak fii Ziguinchor commandant de zone militaire numéro 6 di Kolda ak force de défense et de sécurité suñu ñetti régions yi Kolda Sédhiou ak Ziguinchor ak suñuy naataango yi nekk Guinée-Bissau mooy seen province nord ak seen province est donc pour ñu mën a waxtaan ci ay kàllaamu sécurité au niveau des frontières. xam na ne ci frontière bi am na ay problème sécurité yu fiy xew population yi ci diggante bi laa yenn saa yi dañuy jóge Guinée Bissau di ñëw fii ñun ñuy jóge fii di dem ñale di dem Guinée Bissau te voilà am na ay menaces yu bëri yu fi nekk muy menace bu mel ni drogue mu mel ni trafic de bois voilà ay produits braconnage voilà parce que ñenn ñi dañuy rey ay rabu àll di ko jàllale ci frontière bi donc problème yooyu yëpp tey danañ ko discuter ak yeneen problème en tout cas élément armé yi nekk fii nii ci région yi diggante Guinée-Bissau ak Sénégal ak problème également voilà sàcc ay nag
ay jur yu jóge fii Sénégal yóbbu ko Guinée-Bissau wala ñu jëlee ko Guinée-Bissau di ko jaay fii suñu luuma yi Sénégal donc voilà problème yooyu yëpp danañ ko discuter fi nii tey voilà et en fin de journée danañ mun a am benn document commun bu ñuy signer pour que vraiment ñaari force de défense et de sécurité Guinée-Bissau wutali diwaanu Mbour waxtaanee taxawaay bi nga xamante ne ji PACASEN am na ko mu di programme d'appui aux communes et agglomérations du Sénégal ñeenti milliards la yëkkati teg ci taabal ji fas yéene koo jàppee fële ci commune bu Mbour jàppale leen ko ci ñu defar ay yoon jàppale leen ko ci lampi mbedd waaye fexet ba ndox mi mën a yegg ci kër yu bari ca boobile diwaan liggéey yi ñuy amal nag gën ko yàgg des na noppi ba ñu jébbale ko atum 2021 Abdourahmane Diallo. li teg loolu rek ngir defar ay jumtuwaay ak xeet gi ni mel programme boobu PACASEN moo ko ëmb Cheikh Issa Sall directeur général bu agence développement municipal. Mbour dafa bénéficié aussi enveloppe bu am solo muy 4 milliards 70 millions 4 milliards 70 millions yooyu maire bi moom mooy xool yan chantier nag la koy def mais bu ko defee ba pare ñun ADM dañuy ñëw di contrôler si ba xam ne foofu ñu ko def maanaam defin bi jaar na yoon ak ndax chantier yi ñu ngi dox si ni mu gën a waree. waaye biñ ko commencé def ba tey vraiment ñu ngi si am mbégte mu rëy parce que biñ ñëwee fii tey jii gis nañ ne chantier muy tali bi nga xam ne waa Mbour yëpp soxla woon nañ ko tali bi mu ngi avancé bu baax. projet yooyu luy amal njëriñ askan wi la te dina sax soppi xaru kanam dëkk bi Fallou Sylla mooy maire Mbour. tali yi ñoom ñoo jiitu ndax dëkk moom pour nga changer xar kanam dëkk bi il faut nga defar ay tali ndax foo ko defar rek gis nga lépp day dox économie bi day dox commerce bi day dox ci tali yi la ñuy jublu dinañ dugg ci ndox mi. électricité bi ak assainissement bi yooyu moom soobee yàlla dinañ ci dugg maire bi sax ngay gis maire bi 1926 la ba léegi dañ koy réhabilité ñu defaraat ko joxaat ko gëddëm ni mu war a mel. liggéey yu njëkki PACASEN yi nag te ñu jagleel ko commune Mbour ndorteelu 2021 la yenn yi di pare. 4G yegsi na ci réew mi waa Free ñoom ñoo ko fi indi doxin la woo xamante ne ji teg nañu ko démb ci àjjuma ji ca la ñu ko xamle ti nan la war a mën a doxee ci réew mi ñu nemmeeku ci ne dana mën a tax ñiy jëfandikoo Free di mën di kon connecté wu ci anam wu mucc ayib yi ko xamle moo di Mamadou Mbeng directeur général bu Free ñu déglu ko ci micro Pape Fara Ñing caméra Mor Xarma. alors 5G dama leen doon wan tey lu ñu def lépp jéego yu ñu def ci réseau suñu réseau fu mu toll nii dafa pare. pour accueillir 5G réseau bi defar nañ ko ba mu noppi pour accueillir 5G démb ñoo ngi accueillir chef de l'État excellence Macky Sall pour wan ko lépp cas pratique yoo xam ne mën nañ ko def ñun suñu biir réseau avec la 5G donc xam naa ne fu mu toll nii histoire de semaine rek la boo xoolee fii sama ginnaaw am na orchestre bu ñuy wax Daara J Fada Freddy ak Ndongo di ñoo fa nekk ñooy woykat yi mais tey ñoom ñaar duñ nekk fii kenn day nekk fii kenn nekk fële ñuy woyandoor di musicandoor musiciens yi ñu diviser leen en deux parties ñi nekk fële ñi nekk mais loolu yëpp ñuy jouer en même temps en temps réel doo xam sax ne ñoom nekkuñu ci même site loolu c'est grâce à la 5G mooy permettre ñuy am connectivité bu gaawee noonu ba nga xam ne équipement musicaux yëpp dañu mun a nekk en synchronisation et donc Free moom daal moo leen di accueillir di leen teeral di continuer di def vraiment ay nouveautés pour les consommateurs. mi ngi noonu kon kooku ngeen doon dégg moo di Mamadou Mbeng directeur général bu Free doon indi leeral ci 5G bi nga xamante ne ji kon Free indi na ko ci Sénégal li mu ci jublu bokk na ci may ñiy jëfandikoo Free ñuy mën di connecté wu ni mu waree. waxtaane wàllu tàggat yaram ci xibaaru digg bëccëg gi bokk na ci jaraaf bu ndakaaru bi nga xamante ne ji tey jii dina dalal fële ci stade bu Kees mu di stade Lat Dior bu 5 heures ci ngoon jotee. Canopilar di club bu fekk baax réewum Nigéria mu tënku nag ci tour préliminaire yu coupe confédération africaine ni ma ko waxee match bi 5 heures ci ngoon lay doon ci stade Lat Dior bu Kees suba ci dimanche ji ba tey ci wàllu football tournoi UFOA a Sénégal war a jouer kon ak réew bu Gambie ba tey ci stade Lat Dior bu Kees ki nga xamante ne ji gagné na boobu les match dafay qualifié directement ci coupe d'Afrique des nations waaye footballkat yi nga xamante ne ji seeni at matagul ñaar fukk fàttali ne kon match boobee nga xamante ne ji ci match kon pour Sénégal dafa daanoon Gambie juróomi bal ci benn loolu ci match de poule yi la woon Sénégal moomee kon moo war a daje ak Gambie mi nga xamante ne ji kon daje woon na ak moom résultat yi nu mu mën di demee des na ci yegg ak yéen ci télévision Futur Média foofee kon la ñuy am yam kon ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi amoon mbégte mu yaa àndoon ci ak yéen xibaar yi dina dellu si waat 19h30 ci télévision Futur Média gërëm ñi ñu ci àndaloon rédaction bu RFM équipe technique bu TFM mbokk yi jaa ngeen jëf yàlla nañu yàlla sàmm.